bu baax parce que yaa ngi doxal sa liggéey di dem fépp ci biir askan wi fépp foo xam ne dëkk bi soxla nañ ko yow di nga dox ba foofu jëlal leen ay image yoo xam ne yi ñoom dana leen amal njëriñ fañ toog ndax yooya lañ soxla te mënuñu koo jot kon loola ngay dox ci askan wi lu am solo la mënoon nga ne télé bu ndaw nga doo ko dox waaye yaa ngi dox li nga xam ne moom la askan bi bëgg donc di la remercier bu baax lii nga ma laaj aussi ci société sénégalaise nekk na loo xam ne lii artistes yëpp tey jii mooy seen question te moom la ñuy utal réponse je pense que la réponse que ñun artistes yi bi ñu am par rapport ak lii nga xam ne moom nga may laaj ci diggante Ousmane Sonko ak événement bi nga xam ne moom lañ jaar loolu dafa nekk d'abord loo xam ne SOMOTV man dama naan la gàcce la ci Sénégal yëpp loolu gàcce góor ñëpp la gàcce jigéen ñëpp la parce que Sénégal réew mu toll nii xam diine ñu waroon a xëy di discuter ci diine islam xëy di discuter ci alxuraan di discuter ci xasaayit yi di ci waxtaan di ci warante di ci gëstu waaye ñu toog xoolal ay semaine ay weer ay at nekk ci benn événement boo xam ne bii diggante góor ak jigéen nga xam ne amul lenn lu ca rafet lépp loo ca dégg ca nettali ba rek lu ñaaw la gàcce góor la mbaa muy gàcce jigéen xoolal ndaw ñi nga xam ne ñu ngi dégg boobu événement dégg mag ñépp nekk ci di ko ngawta ngawte guddi ak bëccëg kenn amatul jàmm xoolal loolu nga xam ne dara ëmb ko lu dul pexey iblis ñu wacc nag léegi ñun la nga xam ne moom lañu waroon di dund lañu waroon di wax lañu waroon di werante la nit ñi war a liggéeyi ñu jël yépp teg ko ci suuf nekk ci diggante benn góor ak benn jigéen góor yàgg naa uti jigéen mu échec siiw moo dul jàmmi boroom mais bu mu tax tam ñu jël ko def ko événement boo xam ne dëkk ci di ci wax ba mel ni dafa amal réew mi njëriñ boo ko xoolee liñ ci jot a def yépp boo ko xaymaa ca kaw ba ca suuf amul lu ci amal réew mi njëriñ du ci biir du ci bitti duñu fii la ñu amal njëriñ duñu amalit njëriñ fañ jëm xanaa kay ay tooñ yu bari rek lay yokk kon nit ñi nañ delloo ci seen xel seet loo xam ne mën naa jëriñ réew mi kilifa yi war nañoo vérifier waat encore ndaw ñi nga xam ne ñu ngi déggu lool ci seeni nopp guddi ak bëccëg ak lam mën a affecté ci ñoom day dem ba ñoom dañuy defe ne mag ñi lii ñuy discuter lu ñu war di waxtaanee la événement la c'est normal fekk suturaa lu ñu mbir mi te Sénégal dafa am yoo xam ne dañ ko bëgg a bàyyi ginnaaw dafa am yoo xam ne maam yee ko fi bàyyi war na ñuy suturaal nit ndax war na ñuy fonkante wegante war na ñuy seet xar baax ya nga xam ne moom la maam ya xam jàngale ko di ko doxe ñu ne ca yooya waaye am na lu bari loo xam ne lii warut ñu ndax ñi ñu jàngal ca maam ya gëstu nañ fa xam fulla xam fayda xam teraangaal nit xam fonk nit yëkkati nit wekk nit xam noo xam ne moo ngay suturaal doomu aadama loolu la ñu maam yi enseigné loolu lañ xam waaye buñ buggee nag jël lépp di ko weer léegi ba maara day taali day dem ba ñun la nga xam ne moom mooy suñu askan baaxoo ko dañ koy mujj bàyyi ci ginnaaw. yaakaaroo bu ñu defee bu ñu suñu yëngalul comme ni ko gars yi di defee fan yi dëkk bi yëngoo yaakaaroo suñ ko deful li ñu bëgg du sotti. yëngal googu sax la ma ca bëgg a wax mooy su fekkee ne ñu ngi yëngal maanaam bu fekkee ay nit dañoo jote am ñu ñëw di leen àtte nañu bàyyi xel ci ña nga xam ne dañoo ñëw di leen àtte waaye nit doo jote ay nit ñëw di la àtte nga jël ña leen di àtte di xeex ak ñoom loola baaxul ci réew pare boo xoolee par exemple ci corps yi nga xam ne mooy gendarmerie di police di et cetera nga xam ne ñooñu ñoo nekk ci diggante askan mi ñooñu ñoo nekk ci diggante yi nga xam ne képp koo xam ne am nga problème ñoom ñoo war a dox ci booba diggante di leen jàppale ngir mën leen a àtte ña jote nag su fekkee dem nañ ba xamatuñu xàmmeetuñu àttekat ya foofu loolu day dal di doon beneen problème li tax waaw li tax bal di tàkk mooy li nga xam ne moo waral coow la coow loolu nga xam ne moom la ñuy coow topp ko te bañ koo ba bu yàggee lu raw bal dana fa tàkk ndax mèche la mèche u iblis la mèche bu iblis taal fayuñu ko di ko gën a xam muy gën a upp day jëm kaw lu mu yàgg-yàgg du jur lu baax te lu mu jur rek dana mës a métti askan bi yépp kon dama ne am na wolof moo ko wax mu ne gannaaw ay jàmm di ñaan kilifa yépp ñu wax ci jël lii teg ko ci suuf
ñu fay coow li bàyyi lii ndax nekkul lu am njëriñ ci askan bii. mais lan moo indi coow li pourquoi mu ñu réglé li indi coow li góor yàgg naa seeti jigéen. góor yàgg naa Ousmane Sonko góor la Ousmane Sonko dafa dem doxaani comme góor ñi ni ñuy dem doxaani. mais est-ce que c'est vrai dafa doxaani aussi. ak lu mën a xew góor la ñu jiiñ ko mu seeti jigéen kon dafa doxaani góor moom fu mu jógee dox tànk seeti jigéen rek dafa dem doxaani. te war naa doxaan wala. te war naa doxaani war naa doxaan daf doon doxaan nga mooy googu doxaan gi mooy indi coow góor yàgg naa doxaani mu échec. mais attends est-ce que Ousmane Sonko dafa doxaan parce que maa ngi dégg si sa biir wax carrément dafa mel ne nga taxaw ci Ousmane Sonko dafa demoon doxaan. Ousmane Sonko góor la dafa war a dem doxaani te dafa doxaani mu am éclatement am coow amaana nag kam doxaani it ñàkk mat ak ndaw yooyu yëpp ndax ak ndaw la rek xale xamul dara xale li ko dévier dafa yomb waaw xale di ko dévier dafa yomb ndax ñoom boo xoolee sax seeni mbir dafa mel ni yàgg nañoo xamante jàmm ak teraanga di am seeni biir donc buñ dem ba mu éclater rek ñu bëgg koo jël tamit am neneen nuñ koy waxee ci askan bi muy lu ñaaw loo xam ne warta jëm kaw bu fekkoon ne lu rafet la ñu koy nettali amul ab dara newu mais yaakaaroo Sénégal problème yàgg na fi avant Sonko yi mës na fee am wala lu mel ni lu xaw a mel ni. mais boo demee central 100 mètres wala nga dem fële di nga fa fekk ñu bëree ngi foofu toog lu mel ni loolu moo leen fa yóbbu. leer naak leerul avant Sonko. et même après Sonko day amaat ñu bëree ngi 100 mètres ñii camp pénal lu mel ni loolu moo leen fa yóbbu leer naak leeragut moo leen fa ba du jeex du xaaj loolu moom yàgg naa dal góor ci jigéen waaye nag lu ci ne danañ ko xool saytu ko ba xam ndax am na wala amul waaye coow li mu jur ba mel ni luy lu mësta am la loolu it lu yéeme la lu mat a bàyyi xel di attirer attention ñëpp parce que nous sommes des artistes ñun amuñu ay parparloo ñun xamuñu yooyu xamuñu ko ñun liñ xam mooy fexe ba askan bi lépp loo xam ne daf koy def muy lu ñuy teg di ko xalaat di ci jëlee xam-xam di ko gëstu ba mën am njëriñ ñu génneel ko askan bi ndax ñun suñu mission nekkul lu dul gëstu ci li nga xam ne passé na bu ci amee ay naqar wala ay fitna ñu jël ko defar ko delloosi ko tey gëstu ci tey xool ndax méngoo naag jamono ji buñ ci gisee ay paquet ñu jël ko leeral ko askan bi bañ gis ko ngir kenn bañ cee fakkastalu noonu nit la ñuy gëstoo ëllëg. ok diggante Sonko ak président Abdoulaye Wade président Macky Sall dafa am problème wala Adji Sarr xam nga problème ñaar a koy seet problème mu Sonko n'est pas un problème de Macky Sall Macky Sall laalewu ca nekku ca bokku ca c'est Sonko mais nag dañ ne ku jiitu ñu ne la sa taat dafa rëy kon ku mer ku ne rek da ngay dem ca njiit la waaw Sénégal kalaame la xam boo meree même xool ko ci biir kër yi ku ci mer ci borom kër gi nga jëm waaye nag dafa def fekk ne borom kër ay waxamit dañ koy dégg ndax kilifa du tuuti te président de la république nekkul lu tuuti président de la république du n'importe qui koo xam ne saa yoo jógee am loo wax teg ci moom kooku amul ci benn askan baaxul cim réew kilifa dañ koy fonk dañ koy yëkkati dañ koy sargal di ko màggal. ok kan nga gis si ñoom ñaar président Macky Sall ñu koy ŋàññ ak ki nga xam ne mooy Sonko ñoom ñaar kan moo yëngal réew mi pour le moment ak kan mooy yàq nga xam ne ñoom ñaar koo xam ne day jàpp nga ne moom mooy indi problème bi. benn kilifa moo nekk Sénégal muy Macky Sall c'est le président de la République. kan moo indi problème bi la problème bi yëpp mu jógee. fi problème bi jógee ci ni nga xam ne noonu lañ gëstoo ci journaux yi nga xam ne ñoo ñuy yee di ñu xamal. Dans un salon de massage le président Sonko dem fa di massé wu ca biir massage boobu foofa la coow li juddoo amagul benn juriste benn nit un homme d'état bu la mën a taxawal ba léegi ne la nii la demee wala nii la demee ba léegi ata ngi nii ñu ciy wax foog naa yaakaar naa gis nañ leen nii la demee yóbbu nañ fii nga xool yaa ngi cay wax moo rafetut c'est le problème des artistes yiñ ciy tudd jël nañ lii yóbbu nañ ko ci médecin ba vérifié na def nañ ko ca laa sotti nañ ko ca laa yooyu moom moo nekk loo xam ne baaxul ci kilifa ak lu mën a xew
Sonko kilifa la Macky Sall kilifa la ay kilifa nag buñ jiiteem réew wax dëgg yàlla dafa am yoo xam ne ñun dafa am lu ñuy taataan ci ñoom moo tax ma ne la lii nekk na lu kaddu loo xam ne dañ ko war a jël ëmb ko teg ko ci suuf te jublu ci leneen. waaw président Ibrahima man li ma lay laaj mooy dama jàpp ne li nga xamante ne moo xew ci coowal Adji Sarr ak Sonko dama jàpp ne ci réew mi ñu toll nii ak ñu mu yëngale réew mi ñu jàpp ko ay at ay nit dee si y avait 14 morts te ba tey coow loolu jeexu vraiment man loolu man daf ma jaaxal trop su ma la déggee da nga ne Ousmane Sonko dafa demoon doxaani mu ñu toll woon ci jamonoy mbas mu nekk couvre-feu ak dayo bi Ousmane Sonko am ci politique war a jógal boppam dem ba nga xamante ne fi nga xam ne fa la sama ba nekk xale bu jigéen bi nekkoon fa moo fa yóbbu boppam kenn yóbbu ko fa moo demal boppam àndut ak garde corps àndut ak kenn dem fa ba li fa xew fa loolu laa bëgg tamit boo ci amee loo xam ne war nga ñu ko mën a dolli leeral ñu foofu nga leeralal ñu ko. waaw boo déggee ñu naan nit a ngi leeral mooy daf caa xam lu leer waaye ñun liñ mën a am yépp mooy li ma lay wax ne la ci journaux yi rek la ñuy déggee waaye gannaaw dégg nañ ci journaux yi dafa am tamit leneen lu nekk ci ginnaaw loo xam ne faaw nu xaar ko mooy dossier boo xam ne dafa dugg ci justice te leeragut lu ci waay wax sax mën na la indil gàllankoor du de ce fait lu mel ni lii saa yu amee bu kenn di jóg sax di hasardé wu di ci jéem a wax ndax dëkk dafa am yoon am règlement am nu muy doxe te faaw ñëpp réglé ñëpp itam respecté li nga xam ne noonu la am réew di doxe aw réew da deesu ko salfaañe loo gis dafa am yoon sànq maa ngi koy wax ay nit buñ jotee ña jotee bu ñu xoolee gis ñëw di leen àtte si ñu jël histoire bi sippi ko ña leen di àtte dafa yéeme kon ñooña lañ doon xuloo ak xeex xamuñu ko te ñun dañoo bari ci Sénégal ñoo xam ne diñ ci gis ku gàddu yat ne ci tali bi di def nang dang te boo ko wokkee laaj ko lu xew du la ko expliquer te nit war na jóg ci lu xam léegi la nga dégg ne ñu ngay dem toj barab sàngam wala ñu ngay lakki station wala ñu ngay def xeetu yooyu boo ci gis yàq la te loo ci gis ci société bi lay répercuté waat surtout ñun baadoola yi parce que ñoo koy fay toujours. Imaginez nit ñi par exemple génn envahir yàq taal vous me parlez de 14 morts 14 morts yooyu amu ci kenn ci ñoom koo xam ne parent mën na la expliquer lan moo tax doomam demoon ci manifestation boobu amul ñi ci dee ñëpp en général c'est des innocents ñoo xam ne xamuñ sax fonds yi xamuñ fu affaire bi jóge xamuñ fu mu juddoo ñoo ciy dee toujours la plupart sauf bien sûr ñi nga xam ne ñoom ñoo koy sookee nekk ci biir rax yi di ko yëngal di ko yóbbu dal nañu fii à Auchan Kër Massar ñi toj Auchan Kër Massar c'est des gens yu jógee fii ci Malika c'est des bandits jóge fii ci Malika formé wu ñëw ñoom ñoo indi problème mu ba ñu toj Auchan bu Kër Massar. Imaginez su fekkoon ne waa Kër Massar yeewu woon nañ dañuy taxaw ne sunu Auchan kenn du ko toj man loolu laa gëm sunu station kenn du ko toj sunu poto lampe koñ kenn du ko toj sunu robinet koñ kenn du ko yàq man loolu laa gëm te loolu moo am mooy yoon nga ñëw jël ay pono teg ko ci bopp koñ taal ko saxaar soo suy génn nga defee ne am nga ndam fekk koñ boobu am na fa ay malade asthmatique yoo xam ne lu ñu noyyi ci pono yooyu rek arrangé wu leen nga rey leen ñoom ñëpp mais imaginez kii gagne kii perd loolu mooy sotti problème bi il faut ñun ñëpp ñu mën a def très attention dellu ginnaaw xoolaat encore en réalité nit boo jógee di xeex ca dara war nga koo xeexee noo xam ni aussi pacifique parce que gis nañ fii ci sunuy maam ku mel ni Xaadimu Rasuul xeex na fi ak des grandes puissances ñooñu mu xeexal ñëpp pacifiquement la xeex ak ñoom fetal génnu fa jaasi génnu fa lenn génnu fa kon ñun sénégalais war nañu toll foo xam ne fii xeex pacifique yooyu moom lañ war a xeex parce que maam yi jàngal nañu loo xam ne lii c'est des armes sûres et solides te yoo xam ne buñ ci sukkandikoo dinañu mën a développer suñu réew sans beaucoup de problèmes waaye yii du may développer am réew ndax boo xoolee ñu teg kim réew président mu dem ñu ne la baaxul ñu teg beneen président mu dem ñu ne la baaxul ñu teg beneen président eggalikul ñu ne baaxul keneen kuñ fi tegit mënta jag te boo xoolee lu tolloog ñeenti président jaar ñu ne la benn baaxu ci kon sénégalais war na seetaat boppam
kon sénégalais moo baaxul il faut ñuy bàyyi xel parce que mënta ne ñëpp mënuñoo bon. Ibre italien lan ngay conseiller artistes comédiens yi nekk Sénégal parce que boo xoolee bari nañu macha allah tey nga nekk seen njiit rawatina arco bi nga xam ni mooy arco Kër Massar nga nekk fa maanaam président sa conseil artistes comédiens yi nekk Sénégal lan la. li may conseiller artistes Sénégal dama gis fii ci Covid 19 ñu ku nekk génn woy ci wax ci génnee ci ay messages yoo xam ne tax na ba population bi gën a comprendre Covid 19 bi mais lii Covid 19 rawu ko aussi. kon artistes yi war nañoo génn woy wax taalif fexe ba lépp loo xam ne lii ñu ngi koy wax ci réew mi muy lu ñaaw baaxul jëmalewuñu kanam artistes yi wax ci yëngu ci dox ci parce que artiste daa faru fenn ñun wax naa ko sànq ñun amuñu yooyu ay parparloo mais dañoo am droit ci réew mi droit de regard te dañoo am loo xam ne lii ñoo ko am ci réew mi conservons-nous à la culture pour mën a delloosiwaat encore suñu dëkk ci les bonnes vertus sinon lii ñuy fàtte ak a bàyyi ginnaaw day doon loo xam ne moo ñu warul a jëriñ te buñ ko wàccee ci ginnaaw dootuñu jëriñ ëllëg kon nit ñi nañ delloo si xel bàyyi di defee doole bàyyi violence bi koo gis koo merloo ku ne bërët daw jëli paaka xeer weñ mais c'est pas ce qui règle la société justement ab société waxtaan moo koy régler ab société diisoo moo koy régler moom lañ fekkoon sunu maam yi diisoo ak béykat yi diisoo ak sàmmkat yi diisoo ak nappkat yi loolu moo mës a am ci Sénégal moo tax réew mi di dox boobu ba tey ci jàmm waaye bu ñu tegee loolu fële rek leneen lu ñu dox muy safaan duñu mës a dugg ci jàmm kon na ñëpp jóg sàkku jàmm dañ koy sàkku jàmm dañ koy xëcc jàmm dañ koy jël teg ko di ko dund ba ñëpp xej ci ñëpp jot ci waaye leneen lu ñu def lu dul jàmm rek musiba naaru laay la. président yow en tant que artiste comédien yow ni nga gisee léegi réseaux sociaux yi di dox ni muy demee léegi koo xamante ne dafa mer règlement de compte yi nga xam ne moom mooy am ci réseaux sociaux yi wax ju ñaaw ji di ko teg ci deru koo xamante ne da lay leer na ki ngay wax ni di yàq deram responsable la benn am na njaboot am na soxna am na doom am na papa am na yaay am na ay mbokk nga toog rek jóg rek yor sa téléphone mbaa nga toog foo xamante ne fii ci réseaux sociaux yi di wax loo xam ne kàddu yu ñaaw la yoo xam ne da nga koy yëkkati teg ko ci deru kooku nan nga jàngate loolu. xam nga da ngay xool d'abord loo xam ne dafa am ci réew mi gis nga wax naa ko sànq ñi nga xam ne ñoom ñoo yore yoon ñu dénk leen yoon muy kaaraange gi ñu yor nekk ci sunuy diggante ñooñu boo leen néewalee doole rek feneen foo jëm du baax ndax bu yàggee ku ne da ngay àtteel sa bopp dafa am lu am ci réew mi am ci yoon am ci droit ñun dañoo jël sunu xaalis di ko fay ay nit yóbbu leen formation loger leen nourrir leen mooy les gendarmes les policiers et cetera fay leen ñu dem di jàngi xeex fay leen ñu dem jàngi naka la ñuy àttee ay nit fay leen ñu dem ba nga xam ne ñoom lépp lu mën a xew ci yëngu-yëngu ñoom danañ mën a dox ci diggante nit ñi ba jàmm am di demander aussi parce que xale dafa sensible ndaw dafa sensible ndaw xàmmeegut ràññeegut nga jël ko woo ko ne ko kaay def lii kaay yàq kaay def lii di mag jëmm boo ko waxee gone dañuy defe ne dëgg la te xale xamul recul buñ ci jógee dañuy ëppal ndax mag mooy dem ba yàgg mu wëññiku waaye ndaw du wëññiku day dem ba des ca rek mag ña toggati di jooy moo tax képp koo xam ne kilifa nga responsable nga bu dara xewatee bul woo askan wi di leen woo ci musiba ak balaa kon loolu léeg-léeg ma dégg ñu naan parents d'élèves yi nañ téye seeni doom mais munuñu ko léeg-léeg nga dégg ne mag ñi nañ téye xale yi mais doo ko mën ndaw bu déggee message fa muy génnee di dem di wuy ji du ko tey loolu nañ ci bàyyi xel ndax boo dugalee ay nit ci coow lu mel noonu ndaw yu xamul dara nga xëcc leen ci lu ni mel lu leen fa dar rek am nga ca wàll te yàllaa ngi xool yonent baa ngi xool te wax dëgg yàlla am na loo xam ne Sénégal war na koo paase war na noo dellu jéem a yar ndaw ñi waaye di leen dugal ci loo xam ne lii da leen di jural musiba amulul njëriñ Sénégal nii tey nii demain